Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآله وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ñaanal xalifa général yépp suñu borom may leen gudd fan may leen wér barke alquran karim waaye noonu lañ ciy jiitalee nag Serigne Diop Samb xalifa Serigne Aïssa Samb di ñaan suñu borom may ko gudd fan may ko wér may ko mucc may ko xéewal mu yàgg jiite njabootu Serigne Aïssa gi barke alquran karim bu ngeen gisee jataay bi nag xam ne émission bu mag bi commencé na muy émission fajum cosaan nag comme niñ leen ko waxee woon rek daan dem ci Serigne siy seet dem ci Serigne siy faj rab dem ci Serigne sépp rek tey nag ñu nekk fii nag ci Médina rue 11 angle 18 fekk si fi sëriñ boo xam ne nag kenn dootu ko présenté waaye ngir xam-xamam ngir yaram ngir dalam waaye ngir teeyam lii nga xam ne sax moom la ñu séq ak moom dañ ko ci topp ba sonn ngir mu nangul nu ko ngir xat gu mu xat waaye nag bëgg a jëriñ nit ñi ak bëgg a leeral ndax ku wax faj xam ne jamono ji am na ñu ciy taqal waaye am na tamit ñu ciy setal muy sëriñ Modou Gueye Gandigal kon nag du ma guddal dama koy bàyyi kàddu gi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. A'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi ansala ala abdihi kitaba walam yaj'al lahu hiwaja rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa'lul uqdatan min lisani yafaw xawli Cheikh Ibrahima Samb maa ngi lay fay nuyoo Serigne Modou Samb waaw Serigne Modou Samb maa ngi lay fay nuyoo di nuyu Cheikh Ibrahima Diop moom ab njóobeen la na kalu njaayeen yi la moom caat la xam naa ne ñun ñaar ay caat lañ waa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak jàmm yaramam macha allah nuyu nag it seen site bi Alhamdoulilah TV sant war na jàmm rafet na njortu ci turu site bi ndax alhamdulilah jàmm bu ne war nga koy def kon ñu ngi nuyu directeur baak ña fa nekk ñëpp di la delloo kaddu gi macha allah sëriñ bi nag mu mel ne ni nga nuyoo am na solo lool kenn doot la présenté nag ci réew mi ngir jaloore yi nga def ci réew mi waaye tamit réew mi rajo yi ci njëkk ci wàllum faj yaakaar naa rajo yu ci bari waxtaan nga ci waaye leeral nga ci faj lu bari yaakaar naa kon du jar ñuy def présentation waaye nag du tee nag am na ñoo xam ne tamit dañ bëgg a xam rek sëriñ bi moom mooy kan tey ji buñ bëggoon a xam sëñ Modou. jërëjëf Cheikh Ibrahima xam naa sëñ Modou Gueye Gandigal moom daanaka dootul présenté boppam ci milieu faj ci Sénégal ndax moom ak Serigne Cheikh Gueye Gandigal ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay sëñ Modou Gueye Gandigal taalibe sëñ Touba la rek ci gàttal goo xam ne fajum cosaan mii muy def ay maamam ba ci ay maamaatam dañ ko doon def mu ciy def liggéey bu sell loolu nga wax ci rajo yi duma ci delluwaat di wax ndax rajo privé yi fi njëkk a wax ci Sénégal muy Sud FM Dunia ba yeneen rajo privé yi ñëw bokk naa ci ñëf njëkk a wax bu dee télévision da ngay dale ca TGP bu Babacar Diagne 2STV ñaari médias yooyu ñoo fi amoon amul benn média bu nekk ci Sénégal boo xam ne du jaar naa fa site internet yi tamit am na ci yu ma jaar xëy na nag damaa demoon ba nga xam ne nangootuma woon wax ci site yi wax dëgg yàlla topp nga ma ay weer yoo xam ne yaa ngi may wax ba ma am kersa mais nangu ma woon wax ci site yi loolu nag li ko waral bu ñu ñëwee ba ci kanam dinañ ci def waxtaan bu yaatu macha allah bu ñu ñëwee ba ci kanam danañ ci def waxtaan bu am solo yaakaar naa danañ dugg ci tomb rek bi ñu tax a jug nga xam ne macha allah muy tawat joo xam ne ju bari la léegi waaye nag bala maa dugg ci tawat bi tamit sëñ bi ni nga miine faj ak ni nga xamee faj lan moo la dugal ci faj da nga koo gént wala da nga koo dond wala fan nga ko jëlee waaw mais xam nga ñun dañu nekk ay xale sunu yaay dañu wutloo sënc mooy lan sënc kooku garab la goo xam dafay am ay dëkk am kii yu sew a sew dañ ko daan boole ak xooru géej secret la njege maar boo xam ne gisul baax moo koy dëbb ci deru tabaski lañ koy lal ak yeneen suñu côté giño tamit moccug béjjeen kenn ku ne xam na ne ñun suñu fële xale yi dañ koy fooye maanaam lii pédiatrie yi di sonn léegi ci béjjeen nga xam ne pël yi ñoo daan def benn fas boo xam ne suñuy màng yi dañuy romb benn dëkk rek fas gi xale yi di wakk di daanu ñu dabi leen bu njëkk nag daan nañ ci laaj sax ay nag dañuy ñëw xooj fas gi rek jox ko xale bi toqantal mu deñ loolu ñun demoon nañ ba suñu xale yi ndaw yi sax dañ koy mocc maanaam faj moom yàlla defal na ma ci doonaam waaye lu ma sonn la lu ma gëstu la lu ma jàng la lu ma donn la te it sant naa yàlla maandu naa ci ku yàlla bind
mënoo tax ma wax ci lu dul dëgg. bu ñu demee ba ci kanam. naan loolu moom dañ koy defar ni ñamali rek. ñu dugg ci hépatite B bi. ba loolu après bu ñuy def déclaration bi. macha allah kon loolu doon ci dugg incha allah mu mel ne sëriñ bi nag hépatite B. suñ ko bëggoon a xam lan mooy hépatite B sëñ bi. waaw xam nga tudd nga jàngoro joo xam ne. Cheikh Samb. sëñ Modou. dafa lëjal nit ñi. parce que gëstu bi ñu ciy def fu mu nekk nii. dañoo waxoon ne 10 personnes yoo jël 3 yi am na ko. 10 yoo jël. waaw bu njëkk. mais léegi mën nañu wax ne 100 personnes yoo compté léegi. 40 yi ba 50 yi am nañ ko. muy jàngoro joo xam ne yi tamit. bëgg naa fajkat yi. ji ma jublu foofu. ndax hépatite dafa am. feebaru deret la. dafa am hépatite A. am hépatite B. am hépatite G. comme nag B bi. moo ëpp Sénégal G bi bariwul ñu koy jàmbat. dañuy waxtaane B bi ndax moo lëjal nit ñi. tubaab yi dañoo wax ne. hépatite B su feeñee ci nit. su amee juróom-benni weer chronique na. chronique mooy lan. mooy kenn mënatu ko faj. dem na ci yaramam ba kenn mënatu ko jox garab mu wér. ñoom dañu ne hépatite du wér. am feneen fu ñu waxaat ne hépatite nit ki mën na ko am. mu dem ba disparaître dañ. même su ko fajul même su ko fajul. loolu c'est faux dinaa démontrer li tax ma ne leen c'est faux. ñu waxaat ne su amee juróom-benn weer chronique na. en 2000 nag ñoom tubaab yi defar nañu benn vaccin boo xam ne. su ko nit ki suñ ko vacciner nit ki dootu ko am moo tax foofu may lancer benn appel. parce que am na association boo xam ne wàllu hépatite B la temps yi sax war nañ def ak ñoom ay waxtaan yoo xam ne lu ci jëm la. c'est-à-dire ki ko am. nit ñi d'abord nañu dem seeti seen bopp. Cheikh Ibrahima xale bu nekk ci réew mi rek. war nga dem seeti sa bopp. ba xam amoo jàngoro am nga virus bi. wala amoo ko ndax virus bi dinaa démontrer yi dafay yàgg ci nit ñi. bu fekkee nit ki amee na ko. la mu war a njëkk a def bu dee am na soxna. dafa war a dem wax soxna si mu dem seeti boppam. su fekkee soxna si amu ko. soxna si dafay def vaccin. bu dee xale yi tamit. ñi juddu avant 2000 yëpp. ñoom mën nañu wax ne dañu seet seen bopp. ñi juddu après 2000 nag bu fekkee ci hôpital yi lañ juddoo. vacciné nañ leen. parce que tey gis nga ne nit ki su ko amee. ëmb xale bi. ñoom bu ñuy def seen visite prénatale yooyu. bu ñu demee ba xale bi juddu balaa muy nàmp weenu yaayam rek. dañ koy jox. dañ koy piqûre dañ koy def vaccin bi. waaw soog ko jox weenu yaayam. léegi nag. li tax mu xaw a doy waar. ñoom tubaab yi dañoo wax ne su amee juróom-benni weer. chronique na. ñu dellu ne duñu la jox garab. tànkadu dafa dem. ba jàpp. foie nit ki. maanaam resu nit ki. waaw muy resu nit ki muy cirrhose ñu koy wax resu sànkar. dinañ ci ñëw. léegi su fekkee dañu wax ne nit ki daf ko amee. xanaa bu ñu gaawantu rek tëb rek wax ni ko nit ki di amee. ndax lépp loo gis tamit day jaar ci aw yoon. d'abord hépatite yi ko mën a jur dafa bari. tey nit ki mën na ko am. nekk malade ci kër gi ñu koy yëkkati. di ko tëral daf leen koy wàll. kon hépatite gi tamit day wàllee. nit ki mën na ko jël mën na ko amee naan ci ndox après Ibrahima naan ca mu wàllu ko Ibrahima. sel yi ki am hépatite B rek ay tiflitam. mën na ko wàll. nit ki mën na ko jëlee ci lekk gu salté. te gis nga ne Afrique wala Sénégal en général sax laay wax. suñu lekk yi léegi kenn ku ne xam na ne. dafa jaaratul yoon. ndax Ndakaaru ñi fi nekk Ibrahima xam nga li may wax. ay lekku mbedd ndeysaan la ñuy lekk. soo demee suñu xale yi ndeysaan. ñi ngi ci école yi. lekk yéen leen fay lekk mooy loolu. ñi ma ci gën a yërëm nag mooy université yi. Serigne Cheikh. waaw li ma faj ci ay étudiants. ci université bu Dakar bi. bu Saint-Louis. bu Ziguinchor. bu Alioune Diop bu Bambey. bu benn étudiant bu nekk joxoon ma 1000 francs ma nekk milliardaire. ñoom étudiants yi ci boppam. waaw 4 continents yi nekk Sénégal ci àddina bi yëpp. ay nit dañ fay jógee ma leen di faj damay faj ay américains yi di faj ay tubaab du bàkku de. li may wax ni ay résultats yu palpable la. ni ñuy faje hépatite B tamit dinaa ci ñëw waaye nag ma dellu soir rek ci li koy joxe. gis nga ne lekk bu salte daf koy joxe. naan ndox bu sellul daf koy joxe. wax naa étudiants yi. léegi soo demee Bango. saa yu ñuy dem mission. man Sénégal saa yu ñu dee dem mission ci soldats yi laa koy xamee. parce que ñu ci bari bu ñu jógee Bango bu ñu ñëwee bu ñuy dem mission bu ñu defee test rek dañuy am hépatite B saa yu ma ñëwee fii. sama 10 malades 9 yi yëpp di ay soldats
xam naa ne ñu ngi préparé pour dem ay mission parce que ñi nekk Bango ñëpp xam nañ li may wax hépatite B képp soldat yi nekk Bango bu doon téeméer la fukk yu nekk juróom-ñaar ña dañ koo amee ndax lekk gañ fay nekk parce que xam nga Ibrahima lekk goo xam ne ay mbana lañ koy toggee ay mbana électrique ay junni nit ngay toggal seen yàpp yi fi ñu koy def ci seen frigo yooyu yu demee noonu léeg-léeg mu fay amul benn hygiène bi kon soldat yaa ngi noonu mais sëñ bi nag foofu am na taxaw tuuti comme li nga expliqué ni macha allah leer na nit ñaa ngi koy teewlu ñu ngi koy bàyyi xel mais foofu tamit lekk googu tamit foofu war nga fay taxaw tuuti de waaw dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ndax xam nga nit ki moom il faut mu xool fi muy tëdd li muy naan ngelaw li muy noyyi ñetti éléments yooyu mooy kiy wéral nit xoolal li ngay lekk xoolal li ngay naan xoolal li ngay sol parce que fu nekk rek mën nañ fa jëlee jàngoro rawatina virus yi nga xam ne dafa lëmbee àddina bi léegi soldats yi dañ koy amee université yi boo demee université bu Dakar fukki étudiants yoo compté juróom-ñeent yi dañu amee hépatite B di góor di jigéen boo demee Ndar noonu boo demee Ziguinchor noonu Assane Seck boo demee Bambey noonu ñetteelu mbir ba te ñeent la ndax jàngoro soo koy wax da ngay démontrer fi ko nit ñi di jëlee gis nga xale yi nga xam dañuy dem ci gaal yi ndeysaan mbëkk mi yàlla leen yàlla jàppale ndeysaan ñu am lu ñu tërale seen waajur Cheikh Ibrahima taranga rek moo tax ñuy dem bu ñu yedd xale yi dañu xamul lu ñu def parce que tamit nekk ci kër ñu naa la yaa ñàkk jom yow day sa morom yi tekk nañ yow tekki woo ba parents yi aussi maa ngi leen di lancer appel nañu bàyyi seen doom yi ñuy xas ci tekki woo daraak yow kër gi da ngay nelaw ak parce que xale boo ko xasee ba mu xëy gàddaay dem ci gaal gi dugg ci mbëkk mi ba dee yaa ko rey bien sûr te am na parents yoo xam ne ay ndey ak ay baay dañuy xas seen doom yi loolu nañ ko bàyyi ak it di gën a lënt daal ki am ak ki amul waaw ki am ak ki amul loolu tamit rafetul suñu jëwee foofu ñoom damaa gis ne damay liggéey ak ay espagnol ak ay italien mais dañu may jox ay rapport yoo xam ne dañu may wax ne ma téeméeri sénégalais yi ñëw fii dañuy amee hépatite B mais biñ ko seetee xale yi bu ñuy dem ci gaal yi dañuy naan ndoxum géej dañuy préparer lekk goo xam ne Cheikh Ibrahim lekk 1 mois la te xam nga ne dinaa ci ñëw ñi nga xam ne ay intellectuel wala ñu demee noonu nga xam ne dañuy togg frigo tuumaal jabaram fekk lekk bu mu def ci frigo la moom du ci dara déedéet parce que xam nga ñam wi ak yi ñu ko composé day def mutation ak foofu tamit produit yi nii boole parce que da ngay gis léegi ñam bu fanaanee bu njëkk ñam day fanaan sax du def dara waaw mais léegi ñam bu fanaan waaw parce que bu njëkk suñu maam yi dañ doon def diwu segal kese def tuuti besaab li ñuy def yëpp lu naturel la léegi nag la ñu indi lu artificiel ay jimbo yeeg mami yeeg lu man nag sama émission noonu la yi nga xam ne day lor askan wi bu ñu ko ragal a tudd parce que 90% yi nekk Sénégal yëpp nekk hôpital ordonnance ba ñu leen bindal médecin jox leen ko ñoom ñoo ko waral ñoo ko teg seen bopp parce que dañoo sensé seen lekkuwaay kon mi ngi noonu ci frigo yi ndax dañuy ci gàttal la ñu nekk xale yi dañuy naan ndoxu géej ci gaal yi saa yu ñu demee dañ leen di xool ñun dañoo am ci seen deret hépatite B léegi nag nit ki dañuy ne dafa am ci deretam hépatite B trouvé nañu ne dafa am ci moom ñoom hépatite B léegi nag dañoo wax ne dañuy def ak yow scanner ne la juróom benn weer yu ne da ngay dem nga defi contrôle ñu xool ba xam avancé na wala déet parce que dañuy xool SARS viral bi xool ndax mi ngi yéeg wala mi ngi wàcc di xool yeneen yi suñ defee échographie foie bi xool ñoom duñ la jox garab tant que du dafa ñëw ci foie bi léegi nag bu ñu nee nit ki ko amee mën na dem ba disparaître loolu du dëgg déret xam nga ku koy am mu disparaître kooku dafa lekk ay fruits parce que fruits yëpp day faj wala boog mu nekk koo xam ne dafa am 70 ans ñooñu mën nañ ko am ba disparaître lu tax ma wax loolu ñooñu seen anticorps yi dafa majeur su jàngoro ji dañu wax ne day nelaw c'est faux amul jàngoro du nelaw li ñu war a wax mooy jàngoro ji dafay laqan mais nelawul maanaam daal dof du wér rab yaay jël congé rek waaw jeex na tàkk jàngoro du nelaw day laqan rek mais jàngoro du nelaw du nelaw day laxan rek du nelaw day laxan rek léegi nag ci foofu dafay laxan mais nelawul
suy laxan nag yi ngay lekk comme yu niin yi mayonnaise tiga dege chocolat beurre yeneen diw yi mooy dem ba ci loolu lay dund su ci tee dund nag ba yeewu su fekkente ni mag bi dafa am 70 ans anticorps yi dafa majeur su yeewoo ba attaqué anticorps yi anticorps yi dañ koy puusaat mu dellu wala sax anticorps yi dañ koy lekk dañ koy coob léegi nag bu fekkee dañ ko lekk nag boo xoolee dañ naan kii kat dafa amoon hépatite mais amatu ko mais ñi nga xam dañu am 50 ans jëm suuf ñooñu ñépp tey ñu ko ci amee buñ ko fajul moo leen rey parce que saa yu yeewoo saa yu lekkee ci du ma wax yeewu parce que du nelaw saa yu lekkee ci ñam yu niin yooyu ak yu salte ak ndox mu doy waar mi ba am doole dafay lekk anticorps yi yëpp su boobaa nag dafay ñëw nag léegi ci foie bi kenn ku ne xam ne virus coronavirus beeg yeneen Ebola yeneen virus mënul dund fu tàng donte day def mutation mais bu demee ci fu tàng dafay dee léegi nag bu xasee ba dugg ci foie bi léegi nag danaan alhamdulilah ni ngeen tudde seen site bi alhamdulilah TV waaw day wax ci foie bi waaw alhamdulilah parce que li mu doon xool gis na ko maanaam daal loxo léegi loxo ma ngi ci soos waaw matière yi koy dundal yëpp mi ngi foofu ci 24 heures day multiplier wu 90% su xasee nag def foie mi ngi posé wala mesuré boog mi ngi posé waaw 1 kilo 500 la foie di posé léegi su xasee ba dem ci foie bi foie ni ko yàlla bindee mu nekk 1 kilo 500 dafa am benn toile bu ko ëmb toile boobu am na lu arab yi di wax silsila waaw olof yi di ko wax wextan tubaab yi di ko wax bil rat bi dañ ko bootal appareil boobu dafa am solo lool ci nit am na nag ñoo xam ne mën nañ ko ñàkk te tu tere ñuy dund moom wextan waaw tubaab yi egg nañu foofu ndax man gis naa ci ay Italie yeneen dëkk yi opéré nañ seen foie amatul wextan bi te ñi ngi dund waaye mooy nit parce que mooy def ay goutte yu ndaw di reesal ñam wi tey foie boo ko daggoon noonu rek nga jël wextan bi nga jël barigo 400 litres nga jël foie bi noonu nga jël wextan bi nga def ko ci soo yëngalee ndox mi day wex léegi nag moom mooy secret mooy tax ñam wi rees parce que su dóoree benn goutte ci mbax gi day trembler ñam wi rees su ñam wi reesee nag lenn lay def ay décès dem àll yeneen yi nekk ay vitamine nag ñëw ci nit ki pour dundal ay cëram léegi nag su xasee ba def cirrhose moom foofu su fi déparé faj ko dootul yomb parce que bu fekkee dafa déparé partie bu degee silsila bi rek day gaaw a yàq res bi te su boobaa res nag nu bàyyi xel ci ne mën nañ ko dagg mu greffé wuwaat loolu moom xam-xam indi na ko benn exemple bu ndaw laa lay jox rek Cheikh Ibrahima xam nga tey boo watoo sa karaw day saxaat wala déet waaw soo daggee sa wey yi dafay saxaat wala déet kon donc nit dafay greffé wu nit ci boppam garab la oustaz xam naa dina la xaw a jaaxal waaw man loolu jaaxal na ma loolu ndax soo jëlee nit sër boom boppam garab yi ëpp soo demee ci seen buut mook cerveau nit ñoo yem garab dafa am ay cër comme nit nit ki tey soo ko dëppoon samp boppam ay tànkam jëm kaw ak ay loxoom day nekk garab doomu aadama yi dafa am relation ak garab ca aadama la commencé bañ leen génnee te ñu sànni leen fañ leen sànni ci ay garab la ñu nekkoon foofa sax la médecine traditionnelle départ ñuy def ay allergique seen yaram yi di am ay problème ñu jël ay xob di ko ci léegi sëñ bi waaw léegi nag xam naa mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre sax ci seen chaîne bi daal Alhamdoulilah TV ci émission bu am solo bi ñu koy ànd ak sëñ Modou Gueye Gandigal nekk fii ci Médina Rue 11 xam naa ñu bari sax ñu ngi may sonal ci numéro téléphone ngir li muy leeral ku dégg ni mu koy leerale Ibrahima xam ne ku maîtriser li muy wax la waaye ku xam tamit li muy wax la ndax lu leer ak loo xam boo koy expliqué daanaka ku koy dégg doo ko sonal waaye fi mu toll boo expliqué lu leerul ñi koy déglu nga njëkk a sonal kon nag yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a yittewoo numéro téléphone yi nag jël leen 77 630 46 78 77 630 46 78 mi ngi nekk fii ci Médina Rue 11 angle 18 en face stade bi sëñ Modou Gueye Gandigal daal macha allah lii mu ñu expliqué nag sëñ Modou explication bu leer bi ak tawat jii nii buy dugg ci nit nan lay duggee ci nit. waaw dugg gi wax naa la ko sàng. comme nu muy manifesté woo. ci sa yaram ba nga xam symptômes yi nga ma bëgg a laaj. waaw symptômes yi mooy. ni nga koy njëkk a xamee. am na benn élément bu ma indiwul mooy ñi palie chronique. ñi siburu bu yàgg.
mën nañ fa jële hépatite B. mais symptômes yi Cheikh Samb. Cheikh Sëñ Modou Samb. d'abord bët yi dafay jaune. tuñ mi dafay commencer jaune. làmmeñ bi dafay jaune. nit ki su tuuree ndox tuur ndox bi dafay jaune. waaye du fa yem. day commencer biir bi commencer di dëgër. su ko defee su lekkee. du gaaw a reesal. ndax nee naa la silsile ba muy bil ba am na jafe-jafe. ba defatul liggéeyam. foofu nag seex ñu def fi très attention. parce que ndeysaan dafa am benn soldat boo xam ne sama xel du ci jóg. daf ko amee woon ñu indi ko fii ma xool ko man lu ma la wax médecin du ko dindi. parce que it ñu bàyyi xel ci ne man ni may faje hépatite B. nit ki dafay indi analyse am. ma jël analyse bi. 6 à 12 mois lay doon. su ma defee 6 mois ak moom dama lay delloo institut Pasteur wala laboratoire Fac médecine. ñu xool ko. bu ñu demee ba ne gisatuñ ko nga dem defi vaccin bi. mën nga amee hépatite sa res ama commencé am problème. sénégalais dañu gaaw jinne mais sëñ bi foofu hépatite B xawut a jege tuuti ak pays. ay xeet lañu nee naa la pays daf koy joxe ñoom ñaar ñoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi. c'est-à-dire ku amee hépatite. ku amee pays à la kulli alin. mën nga amee hépatite B. parce que boo xoolee sax ci faj garab yi ñu koy fajee. malaria ci la bokk. dégg naa nit ñi di tëll ci artémisia dañoo xamul seen bopp rek. lu gën artémisia mi ngi fi débat dina mas a ñëw ñu nekk ci. parce que sëñ bi. gis nga site internet yi ak plateau télévision yi. dañu war a indi débat wu médecine traditionnelle teg ko ci table ji. xool experts yi ñu toog. pas nag yëfu dof yi ñuy def dinaa ci ñëw ca kanam. incha allah yaa ngi dégg léegi. bu tolloo foofu. ba commencé jàpp foie bi. nit ki commencé na am problème. tànk yi dafay sadd. mais na nga koy xamee ci tànk yi soo bësee. dafay noox. nga bàyyi mu jóg. niveau nag dafa am ay façon niveau yu bare bari yu am. am na boo xam ne day dëgër. am na boo xam ne day nooy di rëmb-rëmbi. am na boo xam ne soo bësee. soo bàyyee. mu jóg. am na boo xam ne day ñuul ba pare di lakk. boobu niveau boobu niveau corte la. moo tax nit ñi ndeysaan damay am problème Ibrahima. parce que bari na fajkat yu bari yoo xam ne wilaay wallaay lazim nañu rëy làmmeñ di wax rek. mais li ñuy wax xamuñu ci dara. da nga leen di parce que. xam-xam dañu koy jàng. jarabu ko yàgg ci. foofu sax danañ fa ñëw sëñ bi sax dinañ fa ñëw ci suñu déclaration bi ñu war a def. mais bu eggee foofu léegi. biir bi nag dafay commencé new yi. waaw su boobaa nag Ibrahima. bu fekkee nit ki daf ko amee. mën nañ ci baatal. ne nit ki dañ ko joxe lekk. dafa lekk lu suñu fajkat yi nga xam ne ñu leen tudde maaman man pour man de mënuma ndax kenn du ma tudde maaman. yaa ngi dégg fajum olof it amul. yaa ngi koy wax mais dañoo nilaar rek. boo nee fajum olof boo nee garabu olof waa léegi nag saraxule beeg séeréer bi nag. ak joolaa beeg maa ngi bay nuke beeg xaasonke bi. kon ay nilaar lañ. même weeru wolof. waaw weeru olof weer la rek. waaw boo nee weeru olof weeru tukulóor kon xanaa dafa yoram ak weeru njaago. wallaay c'est-à-dire nit ñi ñoo dul seetlu. wax yi ñuy wax. mais su ma jëmee ci loolu. tey nit ki mën na ko amee. gisaanekat bi tëralal ko. ne dafa amee lekk. waaw effectivement dafa amee lekk. mu ne la lekk gi dafa reesul. dëgg la lekk gi reesul Ibrahima. parce que li daan reesal. muy wextan bi moom moo dem ba am problème. waaw su boobaa kay léegi. nit ki am problème ba bilam liggéeyatul. aw ñamam mu añ reer ndekki reesul. waaw dafa lekk gu reesul. waaye est-ce que lekk gu mu rees googu reesul. noob la. du noob su ko defee nag. seetkat yi dañuy dal di tëral gisaane tam nit ñi ak ndëmm am na ci ñoo xam ne dañuy dal di fose seen jabar yi. sëñ Modou. 90% ci fajkat yi seen cosaan yi wala seetkat yi. bu ñu dee sawara lañ jëm. sëñ bi li nga wax. billaahi wallaahi wa tallaahi man sëñ Modou du ma waxantu. man maa la ne 90% ci fajkatu cosaan yi. wala 90% ci seetkat yi. bu ñu dee sawara lañ jëm. ëpp naa def sëñ bi loolu kenn mënu leen ramu. parce que. taqale famille. tam nit ki ndëmm ba ñëpp di ko daw. te dara du ci dëgg. waxal nit ki lu dul dëgg. ci ay tappale. nga dund ci ba dee yàlla yóbbu la àjjana. kon tubaab yi gëmul dara di ay yéefar dinañ dem àjjana bu ñooñu may wax demee àjjana. kon nag fajkat dañu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax sëñ bi li nga wax nii lu garaaw la. ah du man fajkat la. ba pare wëlbatu ko jàkkaarloog ñoom di ko wax. kon xam nga ne man xam naa li may wax. léegi sëñ bi foofu ci hépatite B ba tey bu ñu fa desee tuuti tamit. ndax yaakaar naa ñu ñuy suivre ci seen chaîne bi Alhamdoulilah TV ni nga ko leerale am na solo lool. léegi nag kum dal. mu ñëw ci yow nag fooy jaar ak moom. li ma koy njëkk a wax mooy. soo ñëwee rek ne ma damaa amee hépatite. dama naa la ana firnde yi. maanaam ana analyse bi. ah
lañ ci lañ ci bay léegi suñu xoolee ba gis ne loolu moo xam Institut Pasteur la moo xam fac médecine la léegi nag foofu la ñuy déparé suñu fajee 6 mois dañ lay delloo ñu xool bu fekkee 6 mois yi gis nañ ne gisatuñu dara ñu yem foofu mais bu fekkee nañu ne mi ngi wàcc kat mais des na dañuy continuer suñ demee nag ba docteur bi wane ne kii kat amoon na hépatite mais amatu ko su boobaa la ñuy ñaanalante ak moom macha allah kon nag yaakaar naa sëñ bi loolu mu leeral am na solo lool waaye nag nit ñi tamit ñooy sàkkuwaat numéro téléphone yi rek ngir bàyyi xel gu nu bàyyi xel waxtaan wi waaye di jaajëfal tamit sëñ Modou bu baax a baax ci leeral yi kon nag numéro téléphone yi rek mooy 77 630 46 78 77 630 46 78 yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a yor Tigo tamit bëgg a jokkoo ak sëriñ bi da ngeen def 76 478 36 98 76 478 36 98 Serigne Modou Gueye Gandigal nekk fii ci Médina rue 11 angle 18 en face stade Iba Mar Diop incha allah képp ku jokkoo ak moom ci numéro téléphone yooyu rek incha allah da nga sa aajo dana faju Serigne bi nag li ñu cëraloon ci waxtu dafa mel ne cameraman bi mooy xamal ne ma daanaka léegi mu jeex léegi ci hépatique boobu nag la ñuy des rek nga tënkal ñu ko nag ci képp kum dal ak saafara yi ak traitement bi tamit nan lay demee. li may waxaat rek di jéggalu kàddu gi ndax tey dafa da ngeen ma fekk ma xaw a soj coono yu metti la parce que man 24 heures si 24 du ma noppalu ci 30 ans maa ngi ci lii may def week-end yi lay nekk Dakar samedi dimanche ba lundi matin rue 11 angle 18 fi la ñuy àddoo en face stade Iba Mar Diop cabinet Aram Diaba Gandigal la médecine par les plantes mooy numéro cabinet bi njëkk ci cabinet yi ci région Dakar buñ fa jógee damay gont ni dem Diourbel ci sama dëkku maam ba nga xam ne fa lay sama maam ya nekkoon di béy ak a sàmm parce que fajkat dafa war a am métier faj mii du métier da nga koy boole mag ñi dañ ko daan def di sàmm yore seen gétti nag di liggéey fa laay def alterné fa laay def talaata ak àllarba su ko defee alxames ak àjjuma nag man maay fajkat bi njëkk xalifa général jox ma ndigal ci Touba muy Serigne Saliou du ma ñiy nayal Serigne si dinaa ci ñëw ca kanam ndax man moom lu ma ragal a wax toog fay jooy du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te fekk gisuma Jibril donc sëriñ bi jox ma fa ndigal ne ma sama fekkee ak sama wuute ba mu fi jógee sëñ Alaaji Baara renouvelé loola ba mu fi jógee sëñ Sidi Maxtaar këram gee ca yoonu daaru laa ko fekk ci biir barrière yi la ñu toog sëñ Xaadim Ñang wax ko bañ fa jógee sëñ Muntaxa mi daaru Tansiir laa ko fekk amul benn kilifa diine nag ci Sénégal du ñaseen Imam Assane Cissé sama wóllëre la woon du laayeen Baye Abdoulaye Thiaw Laay jarbaatam Moussa Laay sama xarit la Tiwaawoon ñoom ñëpp samay wóllëre lañ Njaasaan Ceneba ba Amdoulaye maanaam turux yi nekk Sénégal yëpp ba ci waa kër Cheikh Omar ñoom ñëpp samay xarit lañ ba ci même jàngu bi sax am naa ci ay wóllëre macha allah loolu nag liggéey bu set pendant fanweeri at ma koy def ba tey ma jiite kuréel gu ñuy wax FETRAS mu kuréel goo xam ne fajkat yi nga xam ne état daf leen reconnaître ña ngi ca biir ndax nag Cheikh war ngeen di segg de waaw nit ñëw rek na la fajkat laa laaj ko ban kuréel la bokk fu mu bokk xëy rek ñëw def ay spectacle dina yomb dafa yomb dinañ ci ñëw ca kanam waaye hépatite may xamloo nit ñi ne lekk gu sell fi ngay tëdd set moytu yenn yi ki ko am bu dee góor la na soxnaan dem pikiru ji ba ca desit dinaa ko conseiller loo xam ne moom lay faral di def fu mu toll muy nay jël papaya waaw papaya boobu mën na koy jël ci ñaari anam bu ko neexee bët bu set mën naa lekk benn papaya bu amee moyens yi su amul moyens yi nay def semaine bu nekk mu lekk benn papaya su amul moyens yooyu nay def weer wu ne mu lekk benn papaya parce que dafay aar wextan bi ak res wi day tax du sànkar te tamit papaya dafa baax ci nit day tax nit ki gaaw a reesal mais antibiotique la garab gu am solo la dafay faj même papayo dafay faj cancer dinaa ci mas a ñëw cancer ci boppam waaw papayo daf koy traité sëñ bi de li ñu cëral ci waxtu moo xaw a gàtt waaye loolu sax danañ ci ñëw insha allah ndax yow moom danañ séq yow ay jotaay ndax est-ce que dinaa ko nangu yaakaar naa bu bii jàlle damay pare xam naa Cheikh Ibrahima maa ngi may xool ak caméra bii daal waaye sëñ bi nag est-ce que ki amee jàngoro bi tamit ñëw fii ci yow est-ce que tamit da nga ko jàppale tamit léeg-léeg bu néewee doole yu demee noonu waaw xam nga néew doole ñun ni ñuy fajee gis nga nag faj mënu la yomb ci jàngoro yi parce que tubaab bi dañ ne la du wér mais ñun dañ lay ubbil ñetti fenêtre ba ñeent bu la neexee garab yi mën nga koy fay par semaine bu la neexee mën nga koy fay par weer
am na ñoo xam ne bu dee 6 mois la dañ lay wax ne bu la neexee mën nga ko fay ci 2 mois yu njëkk yi am na ñoo xam ne dañ ne mën nga ko fay ci 3 mois yu njëkk yi am na ñoo xam ne dañ la koy étaler ci 6 mois yi am na ñoo xam ne bu ñu amee kattan du fayandoo lépp ñu fayandoo lépp ñun daal ñi ngi fi du ñu woote di wax lu du dëgg ci ñun ni ñuy waxee boo ñëwee fekkee nañu noonu la ñuy jëfee parce que nag faj nit ñi ñoo ko yombal mais garab yu baax nekk faj mu sell yombul parce que loo xam ne tubaab bi dana la du wér yow nga ne dina wér dafa am foo koy teg man sama gëstu gis nga ko aw ma frontière xam naa xëy na sa waay sax dina ñëw ci PG bi ñu jël garab yi incha allah dana bi mooy plante yi département bi ay bio la ak bee yëpp gis nga ko ba ci kaw man amul benn plante bu nekk ci àddina bu dul ni dama ciy liggéey dama ciy faj ci zaahir faj ci baatin waaye nag du ma comme gars yi de di mbubboo ak cheikh doon sëriñ ci faj mi yow doo xar géej gi déedéet du ma waaw dina ca ñëw ca kenn ndax loolu yëpp ay kàcce la rek incha allah xam naa nag bu leen ko dagg na ngeen ko parce que du xam nga nit bu waxul dëgg da ngeen koy wax ne ko kii li mu wax du dëgg kàcc nga moo ji sax ci yonent yi la desoon dinaa ca ñëw te loola jeex na kon mi ngi noonu Cheikh Ibrahim xam naa ne yaakaar naa ne waaw beneen laaj rek ñu tëj incha allah sëñ bi xam naa nag li ñu cëraloon coxtu nag yaakaar naa jeex na tàkk xanaa li ñu lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj ab nga tàggatoo tamit ñaanal seen bi waa di santaat bu baax alhamdulilah TV yéen a ñaanal seen bopp ndax yéen a tudde seen bopp alhamdulilahi ak cant ñeel na jàmm bi jëmee ko ci yàlla maa ngi leen di encourager na ngeen fexe bay def lu set fajkat yi ngeen di invité bu leen bëgg xaalis bi bay def ay arnaqueur wala ay charlatan parce que xaalis bi am na solo waaye crédibilité chaîne bi moo ci ëpp solo na ngeen fexe ba organiser ay plateau yoo xam ne da ngeen koy def enjeu bi médecine traditionnelle am ci àddina bi am ko ci Sénégal ñu leeral lan mooy médecine traditionnelle ak lan moo ko dul doon lan mooy ak njibar lan mooy leneen loolu yëpp da ngeen war a def ay plateau parce que nag li ñuy wax assise nationale jekk na ci yeneen côté yi comme politiciens yeeg yëpp diine ji sax war nañ ci def assise waaye nag rawatina suñu faj mi ci la ëppee ndax yàqu-yàqu yi bari na te nag dinañ ñëwaat ci kanam ci déclaration bi ñuy def jagleel ko askan wi di wax rek maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal Cheikh Ibrahim di la ñaanal di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.